auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fu ay mën a nekk ñoo ngi lay ziar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira ginnaaw benn sante yàlla julli ci yonenteem ba sallallahu alayhi wa sallam di leen ziar baax li wax ne Daaru Salaam si waaw nag dana seet bu la seetalee wax la sarax wala mu wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa am te Daaru Salaam si waaw dana def ay ndombo yoo xam day dox ci kaaraange ak bayre waaye ma nekk lañu ko lay ziar rawatina nag abonné yi te nag dañuy ñëw ci secret basmala yu yaatu sax te ci lañ bëgg a waxtaan muy secret basmala bisimilah rahmaani rahim saa boo xëyee nga wax bisimilah rahmaani rahim benn yoon wax laa xawla wala xawta illa billahi al-azim fukki yoon ñu faral la say bakkaar lépp loolu kon jar naa wax te jar naa xam boo xëy ren bisu dimanche bala jant bee fenk nga jàng bisimilah rahmaani rahim 300 ñetti téeméer loolu nag dimanche nga koy def ba pare nga tëje ko ala salaatu ala nabi goo man téeméer kooku dana joxe bayre dana joxe wërsëgu lay bett lool boo xam doo ko foog toujours da nga koy am ci bisimilah rahmaani rahim la jóge loolu boo yéeg ci daaba sopp nañ nga wax bisimilah rahmaani rahim yi boo toogee nga ne alhamdulilah rabbil alamin boo ko defee da nga wàcc jàmm loolu lépp nag mi ngi jóg ci ndimbalal basmala gone guddal jàng alxuraan bis bon ko dugalee ca daara ja mu ne bisimilah rahmaani rahim yi jéggal nañ ndeyam jéggal baayam jéggal sëriñ ba ko doon jàngal kon bisimilah rahmaani rahim am na doole lool njëriñu bisimilah rahmaani rahim daal fu ko waay takk rek romb na ko te bu baayam amul ab gétt ci sawar tamit wala yaayam buddi nañ ko kon loolu tamit jar na xam ku feebar da ngay tegale ñetti fan boo amee nit ku feebar da ngay tegale ñetti fan saa boo xëyee nga jàngal ko bisimilah rahmaani rahim téeméeri yoon yéene ko suñ borom teggal ko feebaram boobee ci kàttanu suñ borom feebaram boobu dina wér boo xëyee da ngay jàng bisimilah rahmaani rahim yow mi am jarak maam ku feebar yow mi ko am da nga koy jàngal saa boo xëyee téeméeri bisimilah rahmaani rahim ba mu tegaloon ak ñetti fan nga yéene ko mu wér incha allah rabbi suñ borom mën naa wéral tawat ja bu dee taw bu comme asamaan si ñu ginnaaw bi fi mu ne bu dee taw nga jàng bisimilah rahmaani rahim yi juróom-benn fukki yoon ak benn bu fekkente ne feebar dafa nekk ci sa yaram nga yéene ci feebar boobu wér ci kàttanu suñ borom dana wéral feebar boobu bu dee taw nga jàng juróom-benn fukki yoon bisimilah rahmaani rahim ak benn nga yéene ci feebar bu wér incha allah bi suñ borom mën na ko wéral bu la neexee tamit nag nga tufli ko ci ndox ma bu fekkee ne taatal nga ba am ndoxum taw da nga ko tufli ca ndox ma nga naan ca ndox ma noonu incha allah bu dee feebar la suñ borom mën na ko wéral bu fekkee ne da nga jub ci sam noonu wala nga dëkk ak sam noonu wala nga jëm di laayoo ji ba ñu yella da ngay jàng bisimilah rahmaani rahim yi juróom fukki yoon sab noonu wala ku la bañ boo ko jàngee jëm ci moom incha allah rabbi tamit bu demee dana lewe domm ba ca toppal mooy bisimilahi rahmaani rahim yi nga jàng ko 35 fois wala da nga koy bind sax bii da nga koy bind moom 35 fanweeri yoon ak juróom mos naa ko fay joxe da nga koy takk sa néeg boo ko takkee sa néeg junne dafa dugg rab dafa dugg seytaane dafa dugg ci kàttanu suñu borom fanweeri yoon bisimilah rahmaani rahim ak juróom 35 nga takk ko sa buntu néeg incha allah rabbi rab dafa dugg seytaane dafa dugg junne dafa dugg bu la neexee dama nga bindaat ko fanweeri yoon ak juróom takk ko sa buntu place boo ko takkee sa place nag moom bàyyira la bu yéeme place ba day tonawu rek du arrêté mukk bu bi ci toppal mooy bisimilah rahmaani rahim 114 téeméeri yoon ak fukk ak ñeneent boo ko bindee takk ko dalay sàmm sa alal sàmm sa njaboot dalay garanti daal téeméeri yoon ak fukk ak ñeneent ngay bind bisimilah rahmaani rahim boo ko mën takk nag da nga koy bind def ko ci sa maas ci sa kalpe nga koy def
mu ànd ak yow foo jëm incha allah rabbi dana la wattu dana la garanté te dana sa sàmm dana sàmm sa alal. ku daanu ay rab boo ko fekkee jàngal ko bisimilah rahmaani rahim ñeent fukki yoon ak benn nga tuflu ko ci nopp bi incha allah rabbi dana jóg ñeent fukki yoon ak benn ngay jàng bisimilah rahmaani rahim tuflu ko ci nopp bi bu dee ku daanu ay rab la wala koo xam daa nekk ci ay jàng ba yàgg sa mu daanu boo ko defee loolu incha allah rabbi dana dal. gone guy tiit nag boo amee xale buy tiit wala yow mi am doom ji tiit da ngay bind bisimilah rahmaani rahim yi ñaar fukki yoon ak benn nga ko bindal takkal ko ko incha allah rabbi jërul dem fenn moom kooku mu dugg tiit. koo xamante ne nag dafa jàpp ne moom dañ ko liggéey konu liggéey la day jàng saa bu xëyee bisimilah rahmaani rahim yi téeméeri yoon ba mat juróom-ñaari fan bu dee konu liggéey la incha allah rabbi rek liggéey ba dee dañ ak mboolem yàqu-yàqu yu nekk ci yaramam waaye da koy jàng nag saa bu xëyee téeméeri yoon ba mat juróom-ñaari fan konu liggéey wala konu teg ay jafe-jafe wala xeet yooyu bu ko defee suñu borom mën na ko jaay génne. bu dee koo xamante ne dana fa yara dal maanaam jigéen joo xam ne day am lu mu am rek mu génn àdduna wala lu mu am rek mu dellu kooka day bind bisimilah rahmaani rahim yi dañ koy bindal bisimilah rahmaani rahim yi juróom-benn fukki yoon ak benn 61 fois boo ko defee mu takk ko incha allah rabbi bu amee doom ja dina toog en même temps bu fekkee tamit dana am sax suñ borom mën na ko defal xiwal muy am doom. kon tey jii loolu lañ leen andiloon ci bis basmala muy lu yaatu nag lii nag yëpp nag ñu ngi ko jëlee ci Serigne Touba yii mi ngi ko nekk ci Masalikul Jinaan yii mi ngi nekk ci téere bu ñu wax Fatahul Wahab ci téere yooyu lañ jëlee lii toxale ko ci. kon loolu leen andi tey muy secret basmala yéeme nag basmala ma nga fa mu nekkoon ba léegi képp ku ci def lii ñu wax te gisoo ko rek xamal yow yaa nekkul fa nga war a nekk. kon ñoo ngi leen siyaar baax leen ñaanal jàmm gudd fan wér xewul yaa defar àdduna ak alaxira yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw